asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi xarit yi sopp yi ñu ngi leen di woo nag suñu bis bi nga xamante ni macha allah mi ngi am dimanche le 12 juillet foofu ca Parcelles ca mairie ba ki nga xam ni macha allah moom moo taxawal liggéey bu rëy bu màgg bi kenn la koo xam ni bu ñu waxee daara bu ñu waxee ndaw bu ñu waxee lislaam ak jàppale daara xel yépp day dem ci moom Adja Mame Fatou Mbeng macha allah min Makka min Medina Mame Fatou ak ñi nga xam ne ñoom la àndal macha allah ci liggéey bu rëy bi nga xam ne dañ ci def benn journée boo xam ne mi ngi am ci dimanche boobu le 12 juillet du dara lu dul pour jàppale ndaw yi waaye li nga xam te ni moom rek bëgg ci xolam ci lay xëy ci lay gontu lépp lu mu am ci la koy def mooy daara alquran yi nga xam ni ci xolam la nekk pour taxaw pour jàppale daara alquran yi mbokk yi yéen ñëpp na ngeen wàcc sama sœur sama xarit Adja Ndeye Fatou Fall maga fa Seyda Fatima Lo moom it ca waxtaan yu neex ya maga fa waaye ki nga xam ne dina ñëw ndeysaan teewal ñu dara jaale ko lépp mooy suñu mag di suñu lépp yaay xam ne saanoxoo waaye du fàttaliku ndeysaan suñu soppee suñu lépp Seynabou yal na yàlla xaare ko aljanna boole kook soppeem ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi le 12 juillet bu leen ko tardé man mii di wax ak yéen macha allah maa nga fa kon ñun ñëpp dañu daje ñu daal di waxtaane suñu lislaam waaye def li nga xam ni mooy acte yu rëy pour li nga xam ni noonu la ñuy def mën a jàppale daara alquran yi nga xam ne nag ñoom jullit ñi kese la ñu am daara alquran yi jullit ñi rek la ñu am kon ngeen bàyyi ci xel dina 12 juillet incha allah bu ko kenn tardé. tout tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool te booba man xaw ma ruy njëriñ ci biir daara léeg-léeg ma jooy ngir métit di xool sëriñ daara di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara Abdul Karim ma koy buy